Hello, assalamu alaikum guys, assalamu alaikum dear subscribers. Welcome back to your favorite YouTube channel, Fast English in Wolof. My name is Khadim Bakindu from Fast English in Wolof team, and today you will be with me in this lesson and we will talk about some phrases and some vocabulary that will be focused, on love. Today we will talk about love. It's a really romantic lesson. Assalamualaikum mbokk yi, dalalaat nañ leen ci seen chaîne YouTube Fast English in Wolof. Tey suñu leçon bés bi moo nara nekk ay phrase ak ay vocabulaire yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir feeñal suñu cofeel ak suñu mbëggeel ci ki nga xam ne moom lañ nekkal. Kon tey loolu moo nara nekk suñu leçon bés bi. Bu leen dem fenn, taxlu leen tuuti ñu dem ànd ak yéen ci leçon bi. Ok, kon dañuy njëkkee ci phrases yi, maanaam ci phrase yi. Biñ ci njëkk am mooy you are my everything. You are my everything. Mooy yow yaay sama lépp. Yaay sama lépp. You are my everything. Yaay sama lépp. Bi ci tegee mooy soo bëggoon wax ci anglais yaay sama xol. Yaay sama xol. Yaay sama xol. Boobu dañ koy wax lu bari, dañ koy wax ci ki nga xam ne da nga bëggante ak moom. Kon saa yoo bëggee wax yaay sama xol ci anglais danga koy wax you are my heart. You are my heart. You are my heart mooy yaay sama xol. Bi ci tegee mooy I can't stop thinking about you. I can't stop thinking about you mooy mënuma deñ ci di la xalaat. Bi moom daanaka danga koy dégg lu bari. I can't stop thinking about you. Comme ñiy way yenn saa da ngay dégg ñuy wax ni I can't stop thinking about you. Kon loolu rek mooy mënuma deñ ci di la xalaat. chaque jour dama lay xalaat. Ok, bi ci tegee guys mooy I have been searching for you since the beginning of time. Ndeysaan. I have been searching for you since the beginning of time. Mooy lan ci olof mooy bi àdduna sosoo ba tey yow laa doon wër. Oh my God. Bi àdduna sosoo ba tey yow laa doon wër. I have been searching for you since the beginning of time. Juróomeel bi mooy you make me know the true love. You make me know the true love. Yaa ma xamal dëgg mbëggeel. Yaa ma xamal dëgg mbëggeel. Bi nga xam ne moo ci tegee yenn saa yi suñ nekkee nit ki nga xam ne dañ ko bëgg, ndeysaan yenn saa yi dañ koy wax sañ naa bàyyi lépp ngir nekk ak yow. Kon loolu soo ko bëggee wax ci anglais neel I would give up anything just to be with you. I would give up anything just to be with you. Sañ naa bàyyi lépp ngir nekk ak yow. Sañ naa bàyyi lépp ngir nekk ak yow. Ok, nañ yeggale. Bi ci tegee mu ne sometimes I wonder what I did to deserve you. Sometimes I wonder what I did to deserve you. Loolu mooy lan mooy yenn saa yi damay laaj lan laa def ba yoyoo la. Yenn saa yi damay laaj lan laa def ba mérité la. Xam nga loolu nga nekk ak nit ki ndeysaan seen mbëggeel neex, seen amour neex, nga ne ko man daal nan laa def sax ba mérité la, nan laa def ba yoyoo la. Yéen xam ngeen bu baax loolu kañ lañ koy jëfandikoo. Waaw, yaakaar naa yooyu moom duñ leen ko jàngal ak yooyu noonu. Ok. Bi ci tegee mbokk yi mooy yaa sàcc sama xol. Yow yaa sàcc sama xol. Yaa sàcc sama xol ni ñu koy wax ci anglais mooy you stole my heart. You stole my heart. Yaa sàcc sama xol. You stole my heart. Yaa sàcc sama xol. My heart belongs to you.
my heart belongs to you moo ci tege. My heart belongs to you mooy sama xol yaay boroom, sama xol yaay boroom. My heart belongs to you, sama xol yaay boroom. Bi ci tege 10e bi mooy my love for you grows whenever we have eye contact. Bi moom maa ko àpp bu ko kenn jël. Waaw bu ko kenn jël ndax après dañuy wax ci commentaire bi kenn ku ne yow ban mooy sa phrase préférée. Kon my love for you grows whenever we have eye contact. Mu ne sama mbëggeel ci yow, olof bi mu ne sama mbëggeel ci yow day màgg saa yu ñu xoolante ci ay gët. Saa yu ñu xoolante ci ay gët sama mbëggeel ci yow day màgg. Bi moom man maa ko àppoo man. Ok kon nay leer. Bi nga xam ne moo ci tegee mbokk yi mooy you are my sunshine. You are my sunshine. Yenn saay sax xëy na di nga ko dégg ci way yi you are my sunshine. Loolu mooy lan ci olof. You are my sunshine mooy yaay sama ceneeru jant. Yaay sama ceneeru jant. You are my sunshine. Ok. You light up my life. You light up my life. You light up my life mooy yaa leeral sama dundu. Yaa leeral sama dundu. Yaa leeral sama àdduna. Yaa leeral sama dundu. Ok bi nga xam ne moo ci mujj ci phrases yi mooy I'm crazy about you. I'm crazy about you. I'm crazy about you mooy dama dof ci yow. Dama dof ci yow. I'm crazy about you. Dama dof ci yow. Kon nañ dem ci vocabulary ak expression yi ndax amaa tuuti ay expression ci biir. Biñ ci njëkk am mooy to be in love with. To be in love with mooy bëgg ou bien nopp. Bëgg wala nopp. Right? Exemple bi mooy I'm in love with this girl. I'm in love with this girl mooy dama bëgg wala dama nopp ndaw si. Waaw moom ak I love you ñoo yem. Moom ak I love you ñoo yem. Soo neex nga ne I love this girl wala nga ne I'm in love with this girl mais yenn saa yi ngay utiliser yeneen da ciy neex da ciy baax. Waaw comme nga ne I'm in love with you wala nga ne I'm in love with this girl dama bëgg benn nopp ndaw si. To ask someone out. To ask someone out mooy doxaan ou bien labat. Ask someone out. Example, I really love her. I really love her. I need you to advise me on how to ask her out. I really love her. I need you to advise me on how to ask her out. Olof bi mu ne dama ko bëgg lool. Dama bëgg nga xelal ma ci naka laa koy doxaane. Ok. Troisième bi ab vocabulaire ab mot la mooy crush. Crush. Waaw. Crush mooy coppati. Comme ñu leeral ko tuuti crush. Crush comme for example yàlla bu dogaloon yow nga gis benn nit gis ko bëgg ko saa yoo ko gisee maanaam sa xol day neex sa xol day féex ndax danga ko bëgg lool kon kooku mooy sa coppati mais nag ba tey waxagoo ko yow ne carrément yow dama laa bëgg. Waaw waxagoo ko ne carrément yow dama laa bëgg kon yow ask dafoo la ñuy wax ask out mais danga ko bëgg noonu kon kooku la ñuy wax sa crush ndax soo demee ba nga xam ne yow yéen ñaar nekk ngeen loolu la ñuy wax boyfriend wala girlfriend mais crush mooy ko xam ne danga ko bëgg mais waxagoo ko. loolu mooy crush. Exemple comme nga ne this man is my crush. Waa ji de mooy sama coppati. Waa ji daal moom mooy sama coppati. This man is my crush. Waa ji mooy sama coppati. ba tey crush boobu am na expression mooy to have a crush on somebody. To have a crush on somebody mooy nga am coppati ci nit ki. Nga am coppati ci nit ki mooy exemple mu ne la I
have a crush on her when I first saw her. Ndeysaan. I have a crush on her when I first saw her. Bi ma ko njëkkee gis moom ku jigéen ki her lañ wax, ok? Bi ma ko njëkkee gis moom ku jigéen, comme nga fële wax nañ góor, nañ jël fi wax jigéen ndax mbëggeel moom góor ak jigéen la, ok? Bi ma ko njëkkee gis moom ku jigéen ki laa am coppateem. Kon loolu mooy I have a crush on her when I first saw her. Bi ci tegee mooy to break up. To break up. Ndeysaan, to break up mooy bàyyante. Yaa nañ ci yàlla musal. Nga nekk ak nit ki nga bàyyante ak moom, dara amatu fa. I broke up with my boyfriend. Mooy dama bàyyanteeg sama far wi. Bàyyante naa ak sama far wi. I broke up with my boyfriend. Gis nga. Su fekkoon kii la da nga naan girlfriend, comme mu nekk gel, but boyfriend mooy far. Beneen bi si tege mooy cheat on someone mooy wor nga tromper ko, nga wor ko. Waaw, cheat on. Example mu ne I can't believe that my darling cheated on me. Mënuma gëm ne sama chéri war na ma. Cheat on. Mais cheat on mooy kii nga war ko, nga tromper ko. Mais cheat bi tamit day firi tricher, comme élèves yi ni ñuy def tricher. Cheat, waaw, élèves yi ni ñuy def mooy cheat on, nga nekk classe di tricher, xam nañ ko. Cheat on bi nag su ñëwee si mbëggeel, cheat on someone mooy nga tromper ko, nga war ko. Ok, to make up mooy jubboo. Ndeysaan, mooy jubboo. To make up mooy jubboo. Make up tamit day firi ñoom soxna yi li ñuy maquillé ak yooyu noonu, day firi loolu. Make up tamit day firi jubboo ci mbëggeel. Example mu ne please babe, let's make up and forget what happened. Please babe, let's make up and forget what happened. Mu ne bébé jàpp ci ñu jubboo te fàttali xewoon. Gis nga, bébé jàpp ci ñu jubboo te fàttali xewoon. Kon make up mooy jubboo. Léegi balaa ñuy tëj leçon bi nañ xool baat bi B mooy B A-E. moom dañ koy gis lu bari, yenn saa yi gars yi dañ naan B wala may B. B bi abréviation la. li muy kii ci anglais mooy before anybody else mooy yow avant tout. Maanaam balaa may lijjanti problème kenn daal, wala balaa kenn di ma soxal, yow mi nga xam ne yow laa nekk, yow yaa ma soxal. loolu lañ wax B. dañ koo tënk mu ne before anybody else, moom lay firi ci anglais abréviation. Ok, kon guys, loolu moo nekk suñu leçon bés bi. Ba tey ngeen commentaire nag seen phrase bi nga xam ne moo leen gën a neex, ou bien vocabulaire wala mot bi nga xam ne moo leen gën a neex ci leçon bi. kon ñu ngi xaar seen commentaire ci suuf. kon jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ak seen chaîne Fast English in Wolof. Goodbye.